Sénégal ku wax ak ku waxul ñëpp a ngi ànd ak yéen. parce que nag am na loo xam ne vraiment jekkul rafetul ci réew nag. parce que foofu ngeen ne yéen a ngi liggéey bu am solo. teg itam ñëpp ñi fi nekk di liggéey sunu njaboot la te njaboot googu dañoo amul njaboot te njaboot googu compté ci yéen. muy loo xam ne lii dafa metti dafay créer chômage te chômage baaxul ci réew. dana indi délinquance dana indi yeneen yéen a ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla. ñu ngi demandé président Macky Sall moom mi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew bi muy jéggale nag te di bale. comme ni bàyyam Abdoulaye Wade daan def. wax dëgg yàlla métti na torop bopp métti yem parce que nag wax dëgg yàlla buñ waxantee dëgg Bougane télé bi rajo bi léppam nag ñëpp a ngi koy déglu di ko rafetlu di ci kontante yéen ñooñu ci nekk di sunuy doom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla changer situation bi indi jàmm nag ci réew mi nag indi jàmm nag foofu ak keneen ku mel ne yéen ndax yëpp yi nag metti na te képp ku fi falu li ma faral di wax assemblée nationale tout début à une fin soo faloo généraux yi wër la gendarme yi wër la bit wër la ñëpp wër la ñu naan la yaay yonent bi nga ba nga foog ne yow la fekk na booba bis dana ñëw ndomba tànk gi nga takk yàlla dina ko tekki takkal ko sab nawle ñooñu la waroon doon ñu la wër dañuy dem wëri keneen kon soo yoree nguur da ngay jéem a mel ne président Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee ku nekk dëkkal nañ ko ci waaye tey ci Sénégal képp xam na ne c'est le meilleur président de la République du Sénégal ndax mag la dana jéggale dana bale dana dimbalee dina joxe xalaat dina indi compétence am dana jàppale ñëpp te daa bëgg ku liggéey réew mi nag metti na metti boo xam ne fépp fu waay dem di fa far ñetti dërëmam wala juróomi dërëmam wala ñaar ci dërëmam soo ko bëggee xañ wax dëgg yàlla daanaka da nga koo bëgg a toroxal daanaka nag da nga koo bëgg a jébal boromam muy dund di nooy ndax borom kër bu xëy dépense war na la ndékki war na la reer war na la lépp war na te bu ñu waxee dëgg 100% Sénégal buy assumé añ ak reer ak ndékki amul ci réew mi sag rek a fi ne nag ñu baax ñi sëriñ bu baax ñi fi nekk nag ñoom ñoo ñu ñaanaloon sag ñu ngi wéy sag waaye loolu fi am mais leneen amu fi donc luñ boo doonee bu da ngay am nooy doxalee am nooy wàññi di jéggale di bale ndax bu jiitu ala kulli xale si foog xañ na dinañ la wax lu neex wax na lu la naqari waaye yàlla mi la fekk ci plus de 15 millions de Sénégalais mu jël cër jox la ne la ñëpp yaa leen bilis ñëpp ci sa suuf la ñu ne yow nag yaay baale di jéggale ka xam ne ku jiitoon il faut ñu tooñ la borom kër day jéggale te fii lu su waay yor di nga ko joxee benn doom ba tànk du man def ex maire ex député ex sénateur ex président de la république booy bu ko yàlla tekki dina bu koy tekki sa tànk di ko takkal sab nawle wallaahi ñu ngi leen di ma saw metti na ma ne yëguma ko léegi la ma sama doom wax ne ma sa bu seenu télé bi Bougane ma ne ko nga ne ma ne ma sànq ma yaa nga fa vraiment metti na trop waaye nit nag lu ko jaaxal na ko delloo suñ borom dëgg yàlla mi am solution am le dernier mot dina régler lépp waaye metti na lool man de je suis de tout cœur ak yéen ndax metti na lool ba ko metti yem est-ce que borom kër buy xëy di gont nga xañ ko teraangaam xañ ko salaire am te mu yor kër di luye di fay courant di fay ndox comme ni ko ñëpp yi defee di joxe añ di joxe reer di joxe ndékki ñëpp yi metti lool ceeb di seer diwlin di seer nga xam ne ku daan sóor ñaari kilo liber ngay sóor ndax amoo moyen ñu bëgg leen a xañ seen teraanga yàlla na naqari yàlla amiin lii rek laa ci doon duggee leen wax ne de tout cœur ak yéen te waxaat ne rek képp ku fi falu di nga mas a wàcc wallaay dëgg la lu sa yéeg gën a kowe di nga mas a wàcc wallaay dëgg la ci toog ci suuf kenn du ko ne wàccal waaye ki yéeg di nga wàcc ku falu di nga folli dëgg la am na délai booy commencé am na délai booy jeexee na nga ko rafetal ba bu loolu jeexee ñëpp am soo ko ci yow maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen masaw di leen xamal ne metti na waaye nag nañ dellu lépp ci loxo yàlla. dëgg la laa mën nga leen ko wax. jërëjëf Sarr ñu ngi lay sant bu baax a baax. honorable